أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salaamun aleykum may nuyoo tey ziyaare waat na ngeen ñëw ci kër gi tey dama woote ab jotaay salaamun aleykum may nuyoo tey ziyaare waat na ngeen ñëw ci kër gi tey dama woote ab jotaay borom xam-xam ak xel laa di woo tey na ñépp ñëw bu kenn wuute ngir ma sàkku seenu dajee fi waay Sëriñ Mustapha Lo kay te toog xel li say xalaat yow ak Ali Njaay Daam Jaane ak Baay Bashiru Njaay Sëriñ Mustapha Lo kay te toog xel li say xalaat yow ak Ali Njaay Daam Jaane ak Baay Bashiru Njaay Sëriñ Moor ñëwal feelul ma ñuy wax ci mii le mbir na gaaw ndax te man jaaxleeti naa tey gëlëm fi waay tabaskee ñëwaat moo tax ba saafit ne tëf demaat ne man maa ngi yor kat faam te man aw ma yeewu kaay tabaskee ñëwaat moo tax ba saafit ne tëf demaat ne man maa ngi yor kat faam te man aw ma yeewu kaay ku ne ngay limal may soxla naa ren du yomb ndax danga sob ba def yow loo mënul danga ko rëccuwaay ku nem xar mba seeriis ak yeneen yuñ mënul dilim lu mooy lool sa kër day tas ne ñun ñooy abal la waay ma toog jaaxle man sam xel xalam tey ba ñëw ci yéen ma woo leen di leen laaj luy xalaat seen na xelli waay ma toog jaaxle man sam xel xalam tey ba ñëw ci yéen ma woo leen di leen laaj luy xalaat seen na xelli waay te bu ngeen eggalee may soog a jël segg seen xalaat ba may dox ngoroog jaay fit man ak yéen la woon ca ngaay bu ngeen eggalee may soog a jël segg seen xalaat ba may dox ngoroog jaay fit man ak yéen la woon ca ngaay aleykum salaamun seexi maxtar ñëwal ma wax la ak dëgg ndax man mii dama doon sa doomu yaay aleykum salaamun seexi maxtar ñëwal ma wax la ak dëgg ndax man mii dama doon sa doomu yaay dëgër bopp moo tax ñang nga yor kàddu jaayu fit ba ngay dugg laa lankoon nga fetteerlu bañ sa waay ne tey yaa ngi saw fit dem sa xel saama nday ku dof amoo xar amoo xartum demal seeti sun nijaay te jasneer de daa ser ren masenar bi yombu lool dagal ñaw yi jox xaadim bajan xel mi dal sa waay taxar seer na bay yombul wutal maal gu saf sa kan na waa kër gi muñ ren doomi siin jeefi xanduwaay taxar seer na bay yombul wutal maal gu saf sa kan na waa kër gi muñ ren doomi siin jeefi xanduwaay taxar seer na bay yombul wutal dàq jàpp toog na waa kër gi muñ ren koore naay lii fi xanduwaay xanaa kii du maxtaan ñang ba ngay takk laa la wax ne bul gaawtu soxna yi léegi yi coona lande waay xanaa kii du maxtaan ñang ba ngay takk laa la wax ne bul gaawtu soxna yi léegi yi coona lande waay nga am benn toftal ñaar tegaan ñett bay matal solution bi mooy wax leen li ngay man tabul fanaay xëyal woolu leen par kenn wax leen ne xar amul mbasee naara am jasneer dafay seer ci man de waay te wax leen ne xar moom sunna laat waaju mën ko am jërul wër ba tooy sunnaay nga jëf lépp luy nga ñaay te wax leen ne xar moom sunna laat waaju mën ko am jërul wër ba tooy sunnaay nga jëf lépp luy nga ñaay ku déggal la gaawal jël mbasee naar ba jox ba jaan ku lankit na dem seen kër te bu mos ca añ ba waay dinaa may la ak maal boole cat soble pomme de terre budul kon wiris bi xar de lay jox la muy hidaay wiris bee fi jaar tax waaju daan joxe xëy di laaj te koo laaj mu mer kon soxna yi wàññi leen takaay wiris bee fi jaar tax waaju daan joxe xëy di laaj te koo laaj mu mer kon soxna yi wàññi leen takaay bul tiit yow tabulu xof doxal te wëy lu ñëw jàll lii day wees amal fit ni gaynde njaay ni ñang baalo bul tiit yow tabulu xof doxal te wëy lu ñëw jàll lii day wees amal fit ni gaynde njaay ku yor ñeenti soxnaak waaja yor benn ñëpp payam fu noflaay di daagoo jeex fasal jom te jéngu waay yenul yéene téeñoo wax ji neex aw ci maslaha